Sohasi. Nan bi day. Xaliss bi ma mo di yone lay jëli te ñoo. Digi na marché dé, naka fexé ba bu tardé ay. Baax. Yow it, jeli xali si bayba, dafa yomb. Ah, Ndijay, dem ñew gëna gaaw. Yeb ci bayba express. Man la ngay yone xaliss ak bayba, jaarale ko ci sunu makane ci Angleterre ak it bepp makane UNO ci Espagne. Bayba, lepp ci sas. Yone xaliss ak bayba jombe.